Ndéw doomu baraat xanaa bu dul man sax di sa doom ji Ngor jugal ngay doxat nii rek sa yaay ngi lekk xet bi wàcc ñëw xet ban nijaay ana xet bi ubbil lii ubbil ma ba pare rek ma wax Ndéw waaw ubbil rek dama la bu ma la ubbilee di nga ma may waaw ubbil rek ba pare comme te dinaa ci def lu ma am ci doole dinaa ko ci def papa lii lan la kii de busaaso la waaye dafa digër de Ndéw papa di nga tuur lii sunu kaw de papa dafa digër góor amee bi dafa digër papa non ma mos ci tuuti kon sa ndey rey ma rey la ay papa sama yaay de man de jot naa cee mos sax yaay Ndéw nag ku xamul buusaay na ñu ne la buur dee na Ndéw di nga lu may de duma leen may yaay da ndax ngay def def ngeen ma ko ñaari yoon da ngeen di tëdd sama xëdd bi boo leen paree doo leen woor mayu ma leen dara dinaa du yoon du ñu talati doo woor ay yaay banaana bii nga gis moo tax nga naan ma dinaa woor du ma la ko may boo ko xam di nga lekk sama xel de kon tey dinaa lekk sax ay Ndéw sa mbon gii kañ lay jóg ci yow papa Ndéw sa mbon gii kañ nga koy ba dinaa torop lii yëpp yaa ñi laan waxoon na ma ko damaa dëgër bopp yaa ñi laan waxoon na ma lii waaye ba la bañoog yaa ñi lan boo ñëwee fii di ñu bëgg a rey sama maam defu fi tous ba pare ñëw fii naan ay maam ñi lan xaw ma yaa ñi lan papa bay ñu kii moytuma ngóor maam ñi lan bu liggéeyoon sama ngóor yaay moytuma sama yaay du lekk banaana yeeg yaa ñi laan waxoon na ma ko de ay sa tàgga yak jaaye guddi tëdd leen ngeen bàyyi wax ji mënoo leen a wax ba lekk si xëdd bii dees fa roog yaa ñi laan waxoon na ma ne ku bon lay tag waaye ma topp njaaye ga yaa ay ñi sa laan ta moo ma gën a seytaane bon xaraam xam yooyu nga noonu seytaane xaraam yooyu ma topp yaa ñi leen laan moo ma njaaye gën a ga ay sa bon. ta lu ma dugg ñoo ma ci dugal Ndéw baax na nijaay bàyyi ma yàqu naa de doo ma may ci osala bi mosal ma ci gis nga nijaay au salade bi su ma ko naanee fii ba heure ndaw du ma mar mosal ma ci osala bi si nga ñu waroon naa jox nag ñu naan si nga ñu waroon naa jox ñu naan bilaay Ndéw yaa bon Ndéw yaa bon Ndéw yaa bon nijaay ndox bi yéen a bokk yem de yéen ñaar yéen a yem Ndéw yaa sa rooga muslam na wo Ndéw Ndéw yaa sa rooga xate am fo wo duma la wax sax yow lii lépp njaaya la sama biir njaaya koy seytaane la mu xëy ma dem jox ko taali bi njaaya seytaane la ay sata seytaane la lu ma dugg ñoo ma ci dugal kon yéen laay jox lii ngeen xëddee ko waaye comme doo leen woor su ma xëyee ma yëkkati ko jox ko ndànk taali loolu kay xel xalaat wala loolu xel xalaat nañ dem mooy yow kay yaa ma bëggoon a réer fu ne yow benn yoon laa jàpp dama jàpp koor gee la jàpp ak naan naa la dama sonn sax damay toog doo ñu dem nag yow tamit nijaay damay toog police bi sax daa diis di nga ko seere waaw te doo ma dimbali jàppale ma ko nijaay jàpp lii yëpp waxoon naa la ko nee naa la buñ jaaree si beneen yoon bi dinañ génn mais nga dëgër bopp fu ne nga dugal ma fa xaw ma yoon boobu xaw ma ko déedéet yow waroo woon a xam nga waroo ngaa rus wax nag xam naa benn jàdd dong moo des lii benn jaar dangaa xam fan la xam naa ko maa ñëw nga xaar ba ma ne la fii la ñuy jàddee nga doog a naa man benn jàdd ak ñaari jàdd yow voilà sama xane bu jolde bii am naa repère nga ne yox la am naa repère naan yox la am naa repère amoo benn repère li ma la wax dong moo tax nga bëgg a jël yoon bi ne yow yaa ko yox la amoo daa fii la yow bàyyi ma man mais ça se xëtë da yow xanaa wóor yow yaa doon xaj dëgg nga dab doomi la leer yàlla la damaa woor barki sëñ dëgg daal xaram bi nga doon ana waa dëkk ba ana waa dëkk ay tegi sala yegsi leen
yaa ngi mel ni ku wóor. ay na man dama naa yow ñu yegg ci biir doo la xaj la yow dañoo xuloo fi doo la xaj la dama arti rek mu ne ma jàppoot ndox te dama war a sax maa ngi fi wacc dama la ay waaye tamit léegi ceeb de dootul dese ci kër gi boppam bii ak mo na ay jàmba xamee nga lii xamee nga ko yaa ngi fàttali ko jogo maay tey jogo maay yow ay jaay li la gis gi jëree sa bagan bi mu ngi ngan ba léegi de dama ubbi sa xanaa dof bi la dangaa naan ndox wax na kay na ba man yow dof nga dog la sa koor yàqu na de yaa leeral sa roog sa koor yàqu na waxoo dëgg sa koor yàqu na alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw gan gii dugg si ci kër gi xale bi jox ko ndox rek mu daal di jóogu daal di naan xëy na ab jóobeen la kooku de nañu jàpp ni kooram yàqoogut ndax dafa juum juumte googu nag tax na islaam toppewul ku juum dara rufi al qalamu an salaasin bokk na ci annaasi ki nga xam dafa fàtte islaam teggil na ko big ba koroog xelam di ñëwaat yenente bi nag waxaat ci wax ji gën a leer yenente bi dani man nasiya fa akala aw shariba wal yutim sawmahu li anna allaha at'amahu wa saqaahu kon ne ñëwee ci xadis ba fil maana yenente mu ni ki nga xam dafa juum mu lekk wala mu naan mu ni na wéyal kooram na yeggale kooram ndax yàlla moo ko jox mu lekk moo ko jox mu naan kon bu neexoon yàlla mu fàttali ko waaye yàlla moo ko bàyyi ci fàtteem googu ba mu lekk ba naan loolu nag mooy li gën a wér ci li borom xam-xam yi taxaw ni kon kooku moom kooram yàquwut ndax dafa fàtte dinañ leeral ni wet mazhabu Malik nag nee nañ ko da ngay mottali kon ni ko yenent bi waxee waaye nag bis boobu da nga koy fayaat ndax nag bis bi da nga cee lekk waaw loolu la mazhabu Malik wax ndax ñoom nit am na lu ñu wax ci xadis boobu dañ jàpp ni yenente bi dafa bëgg rek nga continuer waaye nag doo tee ni bis boobu moom yàqu na ndax lekk nga waaye nag li nga xam ne moo gën a wér ci dégginu borom xam-xam yépp wala boog ñu ëpp ci borom xam-xam yi mooy kooku moom dara waru ko ndax dafa fàtte wallahu a'lam